لا إله إلا الله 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 فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم فسيني لجيل الشيخ إبراهيم فال lamp Baabul Muridiina di tàmbali bis ci tey ñu waxtaane jëmm joo xam ni Cheikh Ibrahima Fall ci tënk rek ku naqaree waxtaane la muy Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu ñaan sama borom mu kàttanoon ñu ci dooleem moom Cheikh Fall mu waxtaan wii nga xam ne moom lañ namm di ko yëg ci suñu yaram ak suñu xol mën ko waxtaan ak jàmm ñi ci Cheikh Ibrahima Fall mii di lamp Baabul Muridiina mu mel ni jëmm ji nga xam ne moom lañ tàmbalee waxtaane muy Cheikh Fall
doon koo xam ni bu fekkente ne nii da nga koo teg ci wax ji mu waxoon sëriñ Yaaram Mbay ci njaareem ni ko Yaaram Mbay mu ne ko faal ñetti yoon la Cheikh Rafa daan wax ku nuróowoon ak Sëriñ Tuubaa ay mbir la moom Cheikh Rafa te loolu bu demee ba ci biir waxtaan wi danañ ñu indil ni Cheikh Mouhamadou Bachir wax na ci Minanul Baqadim ni su may waxtaan ci Cheikh Ibra damay waxtaan ci taalibeem ba xaw a mel ni sëriñam ba loolu ku ubbi Minanul Baqadim duñ ko gis kon suñu nee Cheikh Rafa ku xaw a niroog Sëriñ Tuubaa ay waxin la damay yell ngir Sëriñ Basiiru borom xam-xam la te ma wax boobu bu baat mu mel ni ki ñuy waxtaane muy Cheikh Ibra moo wax Sëriñ Yaaram Mbay woo ko ñetti yoon ci njaareem Yaaram Mbay mu ne ko faal Yaaram Mbay mu ne ko faal Yaaram Mbay mu ne ko faal ba mu ñetti yoon mu ne ko Yaaram Mbay ku mënta gis xelam tan muy teey doxoo ba gis bukki mi wàccu lot nga ci xam man Cheikh Rafal ku ma doon buntu bi njëkk bi may tàmbalee waxtaan ci Cheikh Rafal foofu lay leeral jaam ñi ci xam ni jaam ñi li tax waxtaanu Cheikh Rafal li ëpp ci jaam yàlla yi sóobuwuñ ci Cheikh Ibra mooy Cheikh Rafal boo ko yëgut di ko wax mënoo koo waxtaan ngir Cheikh Ibra nekkul ci téere yi te moo romb téere yi moo tax mu ne Sëriñ Yaaram Mbay ku mënta gis xelam tan muy teey gisoo bukki mi wàccu lot nga ci xam ma man Cheikh Ibrahima Fall ba di ma waxtaan kon Cheikh Rafal ci ay yëg-yëg la nekk xelam tan muy teey kenn du ko gis bukki bi wàccu kenn du ko gis kon Cheikh Rafal xam ko faat na waaye ginnaaw jaami yàlla yi dugg nañ ci géej goo xam ni ndegem géeju yàlla ji képp di àdduna di nga ci féey ba boodul mool jàngaluñ la am ndox soo moytu léegi nga lab waxuma la géeju yàlla gi nga xam ne kenn xamul duuse yi nu mu toll te Cheikh Rafal di géeju yàlla goo xam ne di nga gis gone gu ndaw goo xam ne kenn jàngalu ko nu muy féey du mool jàngatul ndox bu nopp bëgg a tàbb ci géej gi Cheikh Rafal gii kookee lay bëgg a gàttandu dimbaleeku ngir li mu doon saa mbokkum taalibi ma lay wax ni la nga fàttaliku yow mi nga xam ne yaay sikki sàkka ñàkk julli Cheikh Ibrahima Fall gii ak kooram gii nga xam ne lu ëpp ci jaami yàlla yi da leen a jaaxal yéem leen lool ma wax ni xanaa jëmm joo xam ni ku tedd la woon dëkk fii ci Gànjool tudd Sëriñ Mbay Lo di bàyyi soxna Xadi Lo ak Sëriñ Modou Lo Sëriñ Mbay Lo góor yàlla gu mag la Gànjool la nekk mu xaddam bu mat di tafsir alxuraan doon